يا الله يا من لا إله غيره يا من أتاني دون شر خيره. waa Touba Mbacké Diourbel ak fu mu ti nekk ci Sénégal seen coono ci wàllu accessoire jeex na takk ak waa Alhamdou communication. Alhamdou communication ñu ngi fii ci Touba marché Ocass ancien syndicat bi ci centre commercial Borom Khayra. ñun waa Alhamdou sur le plan des ventes d'accessoires au Sénégal on est les meilleurs dañuy def vente en gros demi gros ak li nga xamante ne mooy détail lépp luy accessoire au téléphone électronique ak yi nekk seen kër am na fële ci Alhamdou communication. ma ne ko Baye Cheikh Mbaye lan ak lan moo am Alhamdou mu ne ma bëri na xaaral ma limal la ci tuuti rek. am nañu chargeur original bépp marque batterie Bluetooth. blindé câble ak carte mémoire. baffle speaker airpod. powerbank maanaam lépp luy accessoire am na fa ak yeneen ak yeneen. waaw ndax am na livraison à domicile. waaw kay am na soo jëndee soo bëggee ñu livrer la wala nga toog fi nga toog woote ñu livrer la. yow mi bëgg a xam suñu adresse ñëwal Touba marché Ocass ancien syndicat centre commercial Borom Khayra cantine numéro 2 baa nga wooñu si 77 544 49 22 wala 76 664 03 50. Alhamdou communication l'expérience et la compétence font la différence soo leen fa ñëwee da ngeen fa fekk ndaw yu xarañ te mën seen liggéey. wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. dane Fatiha araf yi nekk ci arafi abajada yëpp nekk na ci ba mu des juróom-ñaari araf yoo xam ne wu ci nekk am na tomb muy jiim ak xaa bi ñu wax xaalonk ak zaay ñu koy wax razayin ak taa ñu koy wax coon ak waa ñu koy wax tàddara bu tooy ak faa ak siin su tooy juróom-ñaar yi amu ci kenn koo xam ne ñëw nga ci Fatiha li tax nag nee na yàlla andiwul juróom-ñaari araf yi ci Fatiha arafu ci nekk daa am maanaam moom làmboo moo xam ne ab tëkku la te ku mën Fatiha di ko jàng ni ñu ko war a jànge xam itam ay maanaam moom Fatiha daal di mucc ci xeeti tëkku yooyu ak xeeti ay yooyu ak xeeti alkane yooyu nga xam ne moom la juróom-ñaari araf yi làmboo mu tàmbalee ci jiim daa yu maanaam at tajassi sukk ci sawara su boroom daa wax ne ñëppay jéggi siraat te siraat ñu ngi ko tiimale sawara su ko defee nag ña gëmoon yàlla lay bàyyi ñu jàll ci jàmm ña weddi woon nag mu bàyyi leen ñu sukk ca sawara wa ñu sukk seeni bëti woom ca sawara kon jiim gi daay maanaam at tajassi sukk ak i bëti woom ca sawara ku mën Fatiha nag ci li ñuy jàng ay arafam xam maanaam Fatiha daal di mucc ci loolu xaa gi te mooy xaalonku daay maanaam alxaybatu bi firi sooy tasu yaakaar ñàkk am lu baax perte ni ko alxuraan waxe ne waxad xaaba man dassaaha ku ruur ba kanam ci ay moy ci kéefa rek jàdd yoonu yàlla kookaa sooy kookaa tas yaakaar bu ëllëgee mooy torox mooy rus ku mën arafi Fatiha xam la muy tekki nag muy maxnaama bu ëllëgee ci àllaaxira loolu ñuy wax tasug yaakaar sooy du la dal li tax rasayin ñëwul ci biir Fatiha su borom daa bëgg wax ne ku mën arafi Fatiha xam maanaama bu àllaaxira sa xol du rëng-rëngi day dal nga xam ne yow mucc nga doo xam lu lay jaaxal li ñuy wax cuun ñu koy wax tombañ ñëwul ci araf yi Fatiha li ko waral mooy daa mi maanaam toskare alku bay wax naa ngelawoo man fu ma jëm suñ boroom nee na ña weddi woon yàlla bu ëllëgee
buñ taxawee bis penc dañuy toskare alku di wax naa ay lim dal fu mu jëm nun ay suñ toskare li ñu ne leen leen wax benn toskare wax leen ay toskare yu bare bari li tax nag arafu tombañ woowu koy wax cuun ñëwul ci fatiha mooy ku mën arafi fatiha xam maanaam yi muy tekki bu ëllëgee ci alaxira doo fa gis toskare mbaalu ko nuru tàddaroo bu tooy am na ci baatub ak zulmu bi firi ak tooñ te boo demee ci suuratu noohin ñu yàlla ebaloon noox dañoo sëgg ci weddi ba yàlla xamal noox ne ko ñii lu yàgg-yàgg duñu gëm noox daal wax yàlla ne ko kon nag alag leen te bu leen yokk lu may alkande ñu ne nag ku mën arafi fatiha xam li muy tekki da nga mucc ci tooñ sa bopp ci weddeeg mooy bay alku bu ëllëgee ci alaxira ku man arafi fatiha man maxnaam rek mucc nga ci loolu moo tax tàddaroo bu tooy amul ci arafi fatiha alfaawu araf la woo xam ne am na tomb waaye ñëwul ci biir fatiha ndax alfaawu day dugg ci baatub alfiraaru bi fi ak daw li tax nag faa moomu ñëwut ci fatiha mooy ku mën arafi fatiha xam la muy tekki boo taxawee ci àllaaxira doo daw jëm fenn ndax da ngay xam ne rek mucc nga dañu lay gunge yóbbu àjjana waaye doo fa jekk di daw xool moo tax arafu faa amul ci fatiha weesu woon na arafu xaa ne woon baatub xaalonku ñëw na ci alxaybatu bi firi tas gu yaakaar ñu koy wax sooy ne kuy giirooti amut mu ne am na ñu ne baatub xaalonku boobu dana ñëw ci alxawdu bi firi xuus te kon dañ caa jublu la suñu borom ne xeet doomi aadama yépp ñu ngi xuus ci perte ba mu des nag ña gëm te taxaw ci la gëm nga laaj ñu ne kon ku mën arafi fatiha xam maxnaama yàlla musal la ci xuus ci perte yàlla may la nga sax ci gëm ak la gëm nga laaj ba bu ëllëgee ca àllaaxira doo fa gis lu nuroo ko perte daa waxoon ne siw su tooy amul ci arafi fatiha la tax amu ca nag mooy siw su tooy daa ñëw ci baatu asharabu bi firi ay ferñeent dañ bëgg wax ne ku man fatiha dëgg-dëgg xam araf ya xam itam maxnaama bu alaaxira ferñeent sawara du la jege sëmbroon na waxtaan ci fatiha mu tàmbali waxtaan wa ci alhamdulillahi rabbil alamin ndax bismillahi rahmaani rahim moom luy sukkandikoo ci waa Maalik yi mooy bokkul ci fatiha te it ñeneen ñu bare bari ci yenn ngir yi ànd nañ ca ñoom ci loolu jàpp ne bismillahi rahmaani rahim ñu nekkee ci njëlbeenu saar yi ci des noonu la nekk rek ci njëlbeenu fatiha waaye fatiha ngi tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin war wax rek fatiha waxin wu gàtt alhamdu xeeti cant yépp lillahi ajjay la ñeel yàlla rabbil alamina mi buurub mbindeef yi arrahmaani ki aji xéewli dijj yi arrahimi ki aji xéewli sew yi maliki yawmi diini kay buurub bésub pay ba boo dee jàng nag maliki yawmi diini muy yàlla ki aji moom
bisub pay ba yàlla moo yeyoo gépp cant yeyoo gépp ngërëm lépp lu bokkut ak moom rek moo ko sàkk muy ab jaamam muy ko bari yërmande jenn ji muy ju àdduna da koo matale ñépp jenn ja cu àllaaxira mu jagleel ko ñamu taw fii xale woon ci àdduna gëm ak topp bu ñu nee moom bis penc wala mooy buuru bis penc moom bis yépp mooy buur ci bis bu nekk fu ne waaye nag bu dee fii ci àdduna dafa mel ne may na ñenn ci jaam ñi ñuy tuddoo ay buur mel ne dañuy soppandiku ci mbir yi loolu nag du am ca bis penc boobee iyaaka yow yàlla rek naabudu la ñuy jaamu wa iyaaka te yow yàlla rek nastainu la ñuy sàkkoo dimbandikoo yàlla yow rek la ñuy jaamu dunu jaamu keneen ba leneen yow rek la ñuy sàkku sa ndimbal dunu sàkku ndimbal ci kenn ku ma yow ihdina yàlla na nga nu gindi as-siraata yoon wa al mustaqima way aji jub xocc booy boole baat yi na nga ne ihdina siraatal mustaqim noo ngi lay ñaan nga gindinu teg na ci sa yoon yi nga xam ne muy jub xocc ba agsi ci sa ngërëm ak sa ajjana siraatal ladina yoonu gaa yi nga xam ne an'amta xéewle nga alayhim ci ñoom xayril maxduubi ñu dul ñu mere alayhim ci ñoom wala daalliina di caageenu it way réer ña way sànku ña yàlla yàlla nga nu baaxe awale na ci yoonu sa jaam ñu màgg ña màgg ña nga taamu xéewle leen daraja yu gën a kawe ci gëm ak li nga xam ne moom la gëm di maye teeg ëllëg ñooñu nag daa tàmbalee ca mina nabiina yonante ya ak siddiqiin yi ak ñu deewoon ci jihaad mi ashuhada wàcc nag ba ci as-saalixoon gaa yu baax yi yàlla na nga nu baaxe awale nu ci yoonu ñooñee musal nu nag ci yoonu ña nga xam ne da nga leen a mere almaxduubu alayhim nee nañ mooy al yahuudu dañoo xam dëgg ba noppi bañ caa aw addaaluuna nee nañ mooy an nasara nasaraan yi dañuy jéem a góorgóorlu di sonn waaye dañoo sànku awuñu ca yoon wa sunu boroom baaxee nu awale nu ci yoonu ñooñee nga xam ne yaa leen taamul sa bopp musal nu nag ci yoonu yahuud ak nasaraan ak yoonu képp ku xam dëgg bañ ca aw ak yoonu képp ku sànku teggi yoon wa amiin yàlla na nga nangu ñaan nag bokkul ci fatiha waaye dañ noo digal buñ jàngee fatiha ba mu jeex ñu teg ca amiin yàlla na nga nangu ñaan